dama bëgg rek léral lu waral li andi ciow lu reey li muy li ñu wax parrainage. Parrainage du lenn ludul bo waré dem élection té suñu réew mu ngi ko bind ci atum 1992 bobak légui 92 ak légui yaaka na mu ngi bëgg yagg ñaar fukki at ak juroom ben mu ngi ci constitution bi waye bobu dañ ko jaglé rek ñi nga xamné ay candidature indépendante lañ ñu né len yeen kat aw la yeen bo len bëggé nek candidat élection présidentielle bala ñu len di nangu parce dañu bañ ku joggé feulé rek ciëpi ciëpi ñoo naan dama bëgg nek président de la république fekk ñaari nit top ñu la té boko xëssé nek état bi da fay am obligation wut xaliss wut ay équipe télé jox la ko top la ngay wax lu la neex ñaar fukki fan ak ben té lool yépp wutal ay bulletin donc def ci frais bu réréy élection yi ñu génn ñu ngi ci fukki milliards ak juroom ñett législatif yi fukki milliards ak juroom ñett ñen fukki liste ak juroom ñaar yo xamni bo duggé ci bureau bi do xam tax bulletin bi nga bëgg watal fu mu nek parce que salle bi day fait dal ki bulletin couleur bu ne nga gis ko ba gis yo xamni finalement yépp ñu muju nuru couleur tellement dañu bari élection locale yi ñu génn 2747 ci ay liste presque ñetti jooné liste lolu mëna continuer bu yagge démocratie bi day dé parce que mbiru koñ la won mbiru nit ku jog rek na mëna nek candidat té lolu yépp état bi daf koy supporter ñu gis né élection yi ñu génn muy législative bu du lon consultation biñu def ci conseil constitutionnel pour mu woné né ku mëna ku jël juroomi bulletin mën nga ko jël woté ji buñ doon def juroom ñen fukki ak juroom ñaar yëp ku né war ko jël kon woté bobu dawul yegg kon woté député dañ koy reprendre manam ñu dépenser ci fukki milliards ak juroom ñatt war ko reprendre ak jafé jafé yi mu mëna andil réew kon bo gisé li ram jëm ci ñak bi dang ko wara artu la muy andi musiba kon buñu paré législatif yoy deugmal présidentiel 2019 baña def lenn mën nañu dem ba am téméri candidat wala ñat témer ndax parti ñu ngi ci ñet témer tay kum neex rek nga ñew nek candidat a lolu ndax démocratie mën na permettre lolu parce que lamuy yak day ray démocratie d'abord programme dotul am waxtan bu sel dotul am élection yi ñu génn ci législative yi ya na ngi fatalikou ne finalement ñaari minute lañ doon may liste bu nek ñaari minute ndax liste yi ñoo bare wa ñaari minute xam nga mëno ci wax programme donc ñen fukki liste ak juroom ñaar ku ne ñew taxaw ñaari minute dem déjà mu ngi won ci constitution bi waye ñu ne rek indépendant yi ñokoy def réforme bi mané légui indépendant ak ku nekul indépendant nek ci parti ño wara yëm atté même pied d'égalité manam ki parti indi wala coalition parti wala indépendant ñom ñëpp ño wara bokk atté ku bëgg nek candidat dal da ngay am parrainage bobu la ciow li yëp li la bu ñëk ba dañu né won 10,000 bobu Sénégal fichier électoral bi ñaari million la won ak lu top tay ñu ngi ci juroom ben million ak juroomi témèr jooné peut-être dinañ dem ba juroom ben million ak juroom ñaar témèr wala presque 7 millions on ne sait pas bu féké lolu amna nak ñu bayyi kum neex nek candidat su jafé jafé amé ñun lañ koy accuser wat dinañ na waw gouvernement bi ciuné la de nga ma xam mënuñ def dara parce que élection amul wala jafé jafé amna lolu mo tax ñune nañu def li réew yu bax yépp di def amna deuk yo xamne ñaari candidat rek fa am moy États-Unis d'Amérique atum lem ku bëgg te bok ci parti da ngay xëccio ci biir bañu xamne yow mi kat mbeur nga même lamb ji sax boy dem kay amna ay poids plume poids moyen poids lourd jog mais mëno jog rek ben lamb nga sifflendo ñëpp taxawando ken xamul kan moy bëre kan lolu mënul nek même lamb dañ ko organiser lamb dañ ko organiser par catégorie ñu bëgg lu tollu élection présidentielle ku waré jité réew
xamne ben nit lay doon yor destiné réew di décider budget réew fuñ koy nuñ koy défé di décider sécurité réew ak ku jog rek né mëna nek candidat lolu mënul yanu mana donc du defuñu ko pour barré kenn barré wuñu kenn nana d'ailleurs bima wa société civile cette demb bañu togaat waxtaan amna ñu may dégg ñom duñu togg ak président Macky Sall kon dé dinañ sonn parce que mo wa président Macky Sall mo fi né dogul ak mom togg ak gouvernement mais lay def mbeddi mi mëno ci togg parce que fokk auto yi dem di dégg fokk nit ñi liggéey ak ñew da ko lolu lay def nañu délo ci xel yi té xamné réew mi moy décider askan bi moy décider politiciens yi duñu décider kenen du décider askan wi ku nek sa carte joxe biñ koy joxe moy tax confiance am ci kenn ñu fal ko lolu xamna ko kon nak nañu rafetal jikko yi rafetal xel yi lepp loy defit am nga sañ sañ jox ku ne jox nañ la ay liberté jox la ay droit wax la no koy exercer donc lolu tank ñu koy def jam rek ay am ku ne amna droit ne d'accorduma ci parrainage amna ci droit le neex da wax lu len neex liberté bobu constitution bi garantir nako citoyen bu nek waye nak duma amuma majorité de majorité bi fi nek du voter lolu du meuna am koku meunul nek en tout cas dal yakar na ni amna rew mu tuddu Tunisie élection ye lañu genn juroom ñaar fukki candidat mo am nga lolou buñ fa yexé ci démocratie mo ngi bëgg yaax bo démé France ñom ay grand électeur lañu wax ay députés sénateurs mënon nañ ko def mais buñu né ay députés kon ñu am députés ñom rek ñoy am avantage mëna nañ dalu ci askan wi kumu neex nga paré né kula neex né man diiw mi kat candidat bi man bëgg na mu nek candidat nga bind signé lolou gay warul andi ciow ak xulu ku mënul am liñ ko laaj mu dem jappalé ku ko neex def nga amulo c'est pas grave dama nga set ci candidat yi am ku la ci neex nga jappalé ko kon lolou warul am ben jafé jafé warul am ben problème warul andi ciow non plus ma ngi dal encore une fois wax nañu rafetal bëré bi parce que politique bëré la waaw bëré nak bo ci dem di dem ci lamb ja joggé fa di bakku mo gën di dem di bakku ñun nak duñu bakku waye nak fasiyene nañu bëré dina nañu bëré lolu mom lu leer la waaw motax nañu dal rafetal waxtan bi buñu bëggé ñu wañi 1% bi lolu dem ba tay mën nañ ko dégg parce que buñu né dafa bëri ah mën nañ ko wañi peut-être wañi ci walat wala gënal walat yoy yëpp mën na am ay yo do wax li nga bëgg té kenn xamul finalement lo bëgg mais dal du fi amé nak mom du waxu dara. Donc vraiment, je suis sent quand même la société civile parce que dox nañu doxu jamm te lu am solo la parce que bu dara amé ciow am ñu jog pour bañ daay am bon lolu lu jara rafetlu la parce que aussi réew da fay am acteur yu mel nonu waye nak xamna né pour sen liguey mëna yomb il faut que parti yeb nak gor gorlu jappalé len nga xamné surtout buñu né parrainage tam kenn du ci am lu muy ragal lu koy wara mëna gagne wala diko galankor ci ay parrainage donc lolu je pense que waxtan la bu mëna am ci digënde ñiko xex manam xol lan moy sen ragal lan lañu ragal Sénégal fi démocratie am tollu tay lajna ñu am yuñ ci rectifier ñetti téméru parti du dëgg du yoon ci am réew bu tollu Sénégal c'est pas acceptable. C'est pas possible. Donc il faut nous rationaliser parti, il faut nous rationaliser le jeu politique pour que non seulement alal giñ ci dougal nek luy wañéku mais surtout clarté mëna am ku né bo amé ce programme nga né réew mi kat man li la
am luma len yene te fi la fassiyene jaar so len mo wolo bama ligeyal len li nga xamne mom ngeen yakar lolu bu meunatul am ci election ndax candidat yu beuri ndax jaxaso bu beuri election amatul ndariñ te dinañ dem kon be election ñu yexif beus ba lepp yaqku parce que kenn du meuna organiser election yo xamne ku jog rek meun nga nek candidat ku jog meun nga nek candidat te lolu yakar na ne rafetul ci démocratie Sénégal rafetul ci démocratie Afrique li rek moy ciowli leneen amu fi te japp na ne tam ku bëgg gagner élection wax dëgg yalla buñ la lajé témèr bu né ben lim koku nak wax dëgg bu féké mëno andi lim bobu war nga mëna noppal nit ñi tuti dem be mot témèr bu né ben lañ la laj témèr bu né goot pula mo na goot adam defaruat be meuna am ben bi suko defé après nga nek candidat bu ñu meuna deglu lool aussi dafa nek lo xamné wax deug yalla warul poser problème donc ciowli yeb li la kon nak ñun paré nañ suñu wall en tant que exécutif manam président de la république ak gouvernement adopté nañu té yit luko jitu dañu def ay waxtaan lo xamné décembre ba mars ñu ngi ci waxtaan ministère de l'intérieur jité waxtaan bobu am ñu né ñun duñu ñëw ci waxtaan bobu duñ tok yeen ñi nango ñëw tok ñi bok ci opposition ñi bok ci li ñu wax non alignement manam fété wuñu ni ci pouvoir ni ci opposition ñi bok ci majorité bi di waxtaan ba am blocage ñu wër seen biir ba wut personnalité indépendante ambassadeur Seydou Nourouba ñeu conduire waxtan bi naxante ñom bañu trouver ay consensus ak yo xamne nenañu d'accorduñ ci waye parrainage bi mom ñep nangu nañ ne war nañ ci def dara légui nak ndax ben lañu wut wala ben bu ne 075 wala 050 lolu fofu lañ toll won ñom kon deug yalla waxtan amon na bamu wara amé teyit war nañu tejj changement yeb ba lañu yegg mois de juin ndax buñ fa xese yegg rek waratuñu laal ay réforme yu jëm ci élection yi bokk CDAO protocole mako wax su boba tam ku ko def na nak ñen ñi dañuy bëgg di traîner di jëma occuper bañu yexi fofu ñu commencé na waaw dañu dem CDAO cour de justice parce que président ak gouvernement bi ñu ngi dalgati ndax waron nañ def réforme yi lu jitu lool kon lepp lu ñu def légui lañ ko wara def comme ça ñepp xamné élection yi ñu dëgmal li ak li mo ni lay doxé mu lèr nañ dafa wara lèr bala ñu dem askan bi tam xam bu baax nan lay doxalé wala bu ko défé ci quoi jamm na ñoy lolu rek mom la bëggon wax ci walu ciow li am ci réew mi ñu xamné amul benn galgal bu ci laxdu amul lenn lu lo xamné dañ ko ci def luddul di fexé ñu bañ ëlëk élection yi bloqué ndax ay candidat yu bari té buñ deful dara lool dana am waaw lool nak nañu gouverner c'est prévoir té loolu yakarna né képp kuy démocrate képp kuy xol njëriñu askan bi war nga mën d'accord ci mbir mom ku nangul waxtan nak wa deug yalla sa liberté la ku né man duma tok ak yeen man da duma la ci wax dara duma la wax dara bago tok ak man khairun ma xol ñi bëgg togg man ñu togg man ba bayil sa rox am buural bu ko togg continue sa yoon ñi bëgg togg waxtaan trouver consensus alors que li warona mëna am ñëpp d'accord ci ay nak bu amul itam amul ben problème bu amul nak ñu appliquer démocratie moy loi de la majorité parce que lolu aussi moy démocratie ñu démé wara wote loi ñu xol ndax majorité am nañu ko pour changer constitution ou changer loi soko amé nga doxal sa majorité ni muy amé ci aduna bi yeb lolou donc non rek lay mëna démé té inshallah nonou lay démé.